asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi amaan nañ mbégte ti toog ci jataay bi nga xam ne jataay bi sant yàlla la ak fàttaliku kenn ci njabootu cheikhul xadim kenn ci njabootuk lislaam ci kilifteefu sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér waaye ci njiitul sëriñ Moustapha Mbàkke xalifab sëriñ Ibrahima borom Mbàkke Kajoor sëriñ Mam Balla Mbàkke xalifab sëriñ Omar Mbàkke ak sëriñ Amdi Mbàkke mi xalifab sëriñ Modou Mbàkke ak sëriñ Abo Mbàkke xalifa sëriñ Abdou Karim ak soxna Mariam Mbàkke moom soxna Ami Seex ak mbooleem njaboot gi ñoo amaan mbégte toog ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku soxna Faati Penda tam war a doon juróomi fan ci weeru janvier te xam ngeen ne bis bi ren dañu koo duppee soxna Faati Ja mi nga xam ne moo doon taawub Seexuna Ahmadul Xadim yal na yàlla boole leen defal ay leer. sëñ Fallou mi ngi wax képp koo xam ne ku sëñ Seex Penda booy jaboote la muy ci deret wala ci pas-pas taalibe yi ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom. woote bi nag mi ngi dëppoo le 5 janvier fii ci kër sëñ Modou Mbacke Gelongal. sëriñ bi mi ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci maam Maaram ak ñi mu bokkal ci maam Balla Aysa ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu mbusoobe gi ak fu ñu mën a bokkee ci njabootu sëriñ Touba gi ak bokki taalibe yu mag yi seexi sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo jëkkoon a ànd ak moom ñëpp seeni jëwriñ sëñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi bàyyiwul kenn di woo mbokki taalibe yëpp nag ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. kon sëñ bi nee na mi ngi soññi waa daayira soxna Faati ñëpp sëti soxna Faati ñu mag ñu ci féete ak mag ak ñu ci gën a féete ndaw ñëpp nañ ci daan taxawee ci bis bi ku ci nekk lañ ci daan def loo ci mën a yokk sa kem kattan nga yokk ko ca. mi ngi koy fàttali bu baax a baax mbokki waa Wuro Maadi yu yëpp di sëtu suñ maam Amadou Amé Ba ca Wuro Maadi yu ak njaboot gi yëpp ñu leen koy fàttali. ñu ci woo ñi nga xamante ñooy jëwriñ yi nga xamante ñoo ne ci kër gi ñi nga tàmbalee ci sëñ Maawo Ndiir ma nekk Pëleen di jëwriñ sëñ Amdi Mbàkke di ci woo Ndikke Mbay di jëwriñ sëñ Abo Mbàkke ca Pëleen di ci woo sëñ Masamba Ndong ca Dakar di ci woo sëñ Ablaye Mbuub ca Ndalla di ci woo waa tund Gelongal gépp ñi ngi woo it Sidi Lay ak képp koo xam ne yaa ngi bokk ci njaw di ci woo ku ñuy wax Mor Fall Teppaleen di ci woo Muudu Fall ci Nguma Ngewul ak bépp taale boo xamante yaa ngi ci biir kër gi. mboolem jigéen ñi ku setu ci sëñ soxna Faati Penda Buyo ñu ngi lay soññi ñoom ñëpp ñu def nañ daan def takku nañ daan gën a takkoo di woo mboolem ku setu ci sëriñ Omar Mbacke ci jigéen ñi ak sëriñ Mbacke Kajoor ñoo ngi woo sunu mbokki soxna yëpp. ñoo ngi woo tam mboolem turandooy soxna Faati Penda Buyo yi ci njiitul sunu bàjjan soxna Faati Penda Buyo moom sëñ Cheikh Penda. boo soxna Ami Diop mi nga xam ne moo jiitu ci daayira kër sëñ Modou ak mboolem fédération sëñ Omar bépp ñu ngi leen di woo mboolem soxna yi nañ ko daan taxawee ca waañooñ ñu ngi leen ciy séentu. di ci soññ it mbooleem daayira yi nekk Gelongal yëpp waaye di ci fàttaliku nag sëriñ Thierno Mbacke Gelongal di ñaan sun borom dolli ko ngërëmul yàlla di yëgle ne bis bi ñu ngi ko darajaale soxna Faati Ja taawub Seexul Xadim di ci soññ mbooleem buntu kër yi soxna Faati Ja yëpp nag waaye di soññi ki nga xam ne mooy meerub dëkk bii di Touba mbooleem koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi di ci liggéey rawatina nag ñi dëkkee Touba ak Mbacke monsieur le ministre Gallo Ba waaye di ko yëgalit nag premier ministre waaye di ko yëgalit nag ki nga xam ne mooy président de la république Macky Sall dañeen xëyee fii nag njàngom alquran ak xasida bu ñu demee ba julli tisbaar ba noppi danañ def ay bernde bu ñu julee tàkkusaan nag ca la ñuy def waxtaanu diini wa suñu noppee cérémonie ba nga xam ne ca la sëriñ bi yeewi mbooloo ma ca lañ koy amalee lépp yem ci bëccëg bi ñuy ñaan yàlla nañ ko teewaat déwén wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.